képp koo xam ne bëgg nga aar sa yaram ba képp ku dal sa kaw gaañu képp koo xam ne bëgg nga aar sa yaram laa wax ba képp ku dal sa yaram gaañu waaw am moom xàmmeewut kii la ak kaala danga ñàkk sa bopp te soxlawut di sonn ci lenn lañ lay tettal dafa yomb lool nga mën koo jëfandikoo ak foo mënti nekk ak fu mu la mënti fekk kon bàyyil xel vidéo bi bu baax ndax kaaraange amul lépp loo am rek kaaraange ci ëpp doole waaw ndaxte lay ñàkk mbir mi kaaraange dafa amut valeur kon bokk su ma la ko gàttale lay ñàkk sa yaram ñàkk sa njaboot ñàkk la yow si sa bopp ba sa dara du yàqu loolu di jàpp na loo ko jëndee ci àdduna jar na ko temps boo ca diiri jar na ko ndax kaaraange mooy lépp moo tax saa su nekk ma ci insister ndax léegi jamono ji fuñ toll liggéeyante gi bari na lool tey nag ñu indi leen si mbir mu am njëriñ mbir mu am solo ba képp ku la liggéey rek képp ku dal sa kaw ak ku mënti doon xam ne dal na ci kaw mbër na la booleeg sëriñ bi gën a mën ci àdduna bi wala féticheur bi gën a mën ci àdduna bi bu la laalee rek xam ne laal na laaleek bu la laalee rek xam ne xoos na fu mu warut a xoos bu la laalee rek xam ne laal na ku mu warut a laal waaw ak ku mënti doon nag moo tax kaaraange gi balaa nga koo def na nga xam lu tax nga koy def ndax léegi jamono fi mu toll la na nga xam ni kaaraange nga ci namm rek te bul tooñ laay ñaan ndax kii xàmmeewul loolu boo tooñoon nit sax def kaaraange gi du tere du mën ci yow leen waaw moo tax mu doon kaaraange gu am njëriñ gu am solo bëgg ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax ndax lii tey lañ ko fi indi te bëgg koo def àddi yi rek a tax waaw kon nag ñu àgg ci vidéo bi. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag. asalaamaaleykum YouTube ginnaaw buñ leen nuyoo sant leen siyaar leen di leen ñaanal di sàkku ci kenn ku nekk it ñaan di leen wax ni loo leen bég benn ñoo leen gën a bég fukk ndeysaan di leen ñaanal di sàkku it saa su nekk ci yéen it ñaan secret yi li ñu ci jubli incha allah mooy génnee ko ñëpp di jël di jariñu seeni aajo di faju ndax góor laa war a dëgër waxuma la góor sax waaye nit doomi aadama dafa war a dëgër ba képp ku la laal rek xam ni laal nag laalaaki waaw ndax àdduna moom daanaka ay rëbbkat ñoo fi daje moom fu ay rëbbkat nag daje yow boo ne duma rëbb lenn wax nga dëgg waaye nag kenn du la rëbb moom doo ko wax sañoo ko waaw képp koo xam ne dal na sa kaw ñu tàggee la ko ne la diw de ah moom ma ngi barsàq moo gën a noppale ñu dal sa kaw yóbbu la barsàq tooñoo da ngay liggéey rek xam nga ki nga xam ne suba ngoon ma ngi daw si loo xam ne moom la mën a indil njabootam nit tëb fële yàqu ko wala nit koo xam ne dafa jël nit ñoom ñaan ñuy liggéey mu jël ko doon patron wala indi ko ci bërëb bi ñuy liggéey mu tëb jële la fa wala nga doon patron mu téye la yeew goo xam ne lu mu la wax ngay def ba mënti gi entreprise bi daanu gis nañ ko fi gisati ko ñoo xam ne dañuy jël nit dugal ko seen entreprise ndax yërmande nit kooku yeew leen ñuy topp di ko jox ba entreprise bi mujj gi ne ma bax waaw ndax ñiy daw di liggéey nit ñi ci ëpp yow yaa ngi xalaat ni loolu nit sañu koo def ak coono gi ci nekk waaye ñi koy def ñi ci ëpp gàtt xelay tax ñu def ko ak tixet xam nga nit bu demee ba xool moroomi doomi aadamaam ne lii laa namm si moom nit ki la mu namm ci nit kooku bañ ko ba noppi mu ne nag moom du yem si bañ gi mu ko bañ daf koy nangul force kon boobaa gàtt xel a ngi nekk foofu ndax nit ku nekk ak ay décision yu boppam faaw nga bàyyeeku ko te liggéeyante gi léegi dafa bëri kon nag wàllum liggéey da ngeen ci góorgóorlu bu baax di def yi ñu leen di sant yomb na muy góor ak jigéen ñëpp ko mën a jëfandikoo xam nga gis nga aaru ba ne tekk nekk ak nit ñi moo dàq ka nga nooy ba ne nit ñi lu ñu yëkkati teg la ko dafa yomb lool kon nag dama leen wax ngeen ci bàyyi xel bu baax ci vidéo yi li ñuy jàngale ngeen ci concentré wu te boo amee sa mbokk moo xam ne wala sa rakk boo xam ne wala sa mag moo xam ne xam nga ni dañ koy liggéey suba ngoon te moo ko teree avancé envoyé ko vidéo bi nga noppale
du la jàmbatati du la waxati wàllum ña ngi may liggéey ña ngi may nang envoyé ko vidéo bi nga toog di seetaan waaw léegi nga gis yaramam kaaraange gu wér kem waaw ba lépp loo xam ne defati nañ ko rek nga gis mu dellu ndax mënoo xëy suba ak ngoon di daj lu nekk di guut lu nekk ba noppi nit ñi heure boo leen defee dara ñu ne la day waaw dóor la loo xam ne yow doo xam lan nga def wala lan nga misaal ba mérité yi boo gëmut yàlla rek da ngay kenn xamut daal ni mu mën a demee ndax danga ciy wax ak ay nit ñu lay wax yoo xam ni sa yaram day daw nit ki day góorgóorlu suba ngoon mu ngi góorgóorlu si jaamu yàlla mu ngi góorgóorlu si lépp nit jóge fee yeew ko ba mu ne ngoon du teg ko ne waaw dafay métti moo tax ñuy génnee xam-xam ñi xam-xam ñi bëgg a xam-xam waaw mooy di ëpp njariñ bu ko defee dangay wut yii ñu fi indi dangay bind tabbati yadaa waaye nag gis nga tabbat gi ni mu ko bindee moo nekk noonu ñu indi leen ci écran bi waaye bii lii différence bi mooy amul basmala tabbati yadaa rek lañ commencé abi lahu wa tabba ma ahna anhu maaluhu wa ma kasab sayasla naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalata al-hatab fii jiidihaa hablum min masad dañoo commencé tabbati yadaa rek abi lahu wa tabba amul tëj amul ibbi waaw dangay commencé rek tabbati yadaa abi lahu wa tabba ma ahna bu la neexee nag nga def kun ñi nga xam ne bindkat yi bu la neexee nga def kun waaye moom doo ci def salaatu faati doo ci def faati kii salaatu ala nabi doo ci def basmala waaw du am basmala doo am salaatu ala nabi dangay commencé si tabbati yadaa rek abi lahab wa tabba ma ahna anhu maaluhu wa maa kasab sayasla naaran zaata lahab wa imra'atuhu hammaalata al-hatab fii jiidihaa hablum min masad moom ngay def nga bind ko benn yoon boo ca noppee nga wut kii muy puso bu bees bu musul ñaw boo ca noppee nga wut reenu kaani ngay wut ak puso bu musuta ñaw bu ko defee nga daal di jël foo këyit gi nga bind tabbati yadaa daal di koy lem boo ko lemee ba mu doonub lem-lem nga daal di jël reenu kaani gi teg jël puso bu bees bi damm ko ci biir cat bi moo ciy des léegi kon catu puso bu bees moo ci des ak reenu kaani bi nga boole leen ñoom ñi nga lem-lem ba mu doon benn lem-lem nga lem ko ba mu doon benn lem-lem nga dem ci wuude ba mu ëwal la ko nga def ko téere ndigg wuude bi nag bu koy ëw du wax bu koy ëw danaan cell tëj gémmiñam du wax waaw liñ ci jublu nag boo dee gisee puso bi mooy cat dafa am cat yoo xam ne ñoo gën a bonub liggéey moo waral ñu naan la ki koy ëw du wax mooy làmmiñ dootu mënati si yow dara bët dootu mënati si yow dara làmmiñ du waxati si yow ba dugg la puso moom foo ko fekk mooy duggaate rek waaye kenn du ko dugg bëtit du mën sa xool sa mbir ba yàqu ko moo tax kaaraange gi am doole waaw looloo tax mu am doole bët du la laal làmmiñ du la yàqal moo tax mu am doole am njariñ bu ko defee nga jël kii nga takk ko képp ku la catu mu dellu ci kaw ku la liggéey mu dellu ci kaw képp ku la bëgg a yàqal mu dellu ci kawam kii sëriñ si doyoon na ñoom su ku leen santati kaaraan nga defal ko toog di seetaan jàmm rek ngeen yi am jàmm kase ngay am tabbat gi nag ku koy bind bu la kenn gis loolu la sëriñ si di nëbbu tabbat yadaa ku koy bind ngir takk ko wala def ko saafara kenn warulaa teg bët dangay tëju si néeg nga bind ko bés bi nga koy bind bés bi si gën mooy yooru àjjuma mooy digg bëccëg gi kon boog digg bëccëgu àjjuma nga koy bind balaa ñoo dem julli ji nga jël li nga xam ne moo ci war nga def ko nga teg ko ba boo demee julli ji ba ñëw nga yóbbu ñu ëwal la ko boo ko mënul ëw bés boobu nga bàyyi ba bésu samedi bi nga ëw ko dégg nga tey loolu lañ leen indi loon mu doon mbir mu am solo mbir mu am njariñ ndax wàllum nomba dañ cee gëjoon a indi tey ñu indi leen gis nga nit mën na takk lu ndaw mu aar ko àddunaam gi yëpp gis nga lii xam nga lii réew nga takk lu ndaw mu aar la waaw tey loolu lañ leen indi loon mu doon mbir mu am njariñ mbir mu am solo di leen wax ba beneen yoon incha allah ci yeneen vidéo yu am solo am njariñ incha allah jërëjëf mucc ak mos